ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. Tuubaay wala yeneen ak yeneen loolu lépp nag dogal bi mu wàccee dañ koo bàyyi parce que kilifa ay waxam waaw la sant waaye ñu lay fàttaliwaat bu baax a baax kane ay ndaw a ngi nii ñu nekk si làmb bari na si ñoo xamante bi nii amuñu métier toxuñu sàccuñu naanuñu jëluñu yëfu jàmbur defuñu dara li leen ñor mooy làmb te yaakaar naa ne sport boobu ñu am di fa daane seen doole ba tax sàccuñu ñaanuñu defuñu dara sport boobu yaakaar naa ne boo ko arrêté dina am bëri lu mu yàq beneen bi ci topp ministre de l'intérieur parce que dafa am ay wax yoo xamante bi nii yëgsi na ci yow te wax yi maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu bi information bi ni la ko andeelee melut noonu parce que mooy kan làmb ñi ciy faatu dañoo bari ñi ciy gaañu dañoo bari am na nag certes mais nag nañu xool li ko waral mooy dafa am ndaw ñoo xamante bi nii dañuy ñëw ci làmb bu ñuy ñëw ci làmb dañuy ànd ak mbër mi sax mën na leen a bañ a xam bu ñu ko gungee ba stade dañuy taxaw du ñu dagg biir du ñu dugg ci stade bi bu làmb ji jeexee avant làmb ji jeex ñooñu ñooy circuler ci dëkk bi di def li nga xamante bi nii mooy ñaawteef yi bu làmb ji jeexee aussi tamit ñooy circuler waral sécurité bi la ñu war a yokku bu ko defee ñuy circuler fi nga xamante bi nii fi la simon bi di circuler ñuy gën a lancer waat ndaw yi appel nag di leen wax ne leen ndaw moo jiite réew mi ay ndaw ñu nekk ci réew mi dañuy jéem a ñam li nga xamante bi nii mooy liggéey dundee bay dundee comme jubal jubanti bi ngeen xamante bi nii santaane leen ngeen ubbi làmb aussi tamit foofu laay jeexale nu mu gën a gaawee parce que kenn ku ne xam na ne le 4 avril le 13 avril loolu korité la ba am 3 jours wala 4 jours di journée yoo xamante ni promoteurs yi dañ koo dëgmal yaakaar naa ne boo leen xañee li ci ginnaaw la xañ leen li ci kanam bu boobaa ay communication yu agressive day ñëw te waruñoo yegg foofu jàmmaarloo waruñu ko soxla ci dëkk bi parce que li ñu amoon ci jàmmaarloo temps yi politique ba temps yi leneen ak leneen lu ñu mën a wax ba ay bakkan ba ci jàmmaarloo ko sëkk kon instant yi li war mooy jubal te ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon képp koo xam ne nekk na ci yoon ñu encouragé la jërëjëf. waaw vidéo léegi waaw ñu dem si ànd bi waaw jàngal la ko nag ñu soog ñu suñu borom def ci loolu parce que nag presse bi dañ ne bu yàqoon moom waaye bu ñee nañ waaw premier lancement avec ñu lancé mooy comme que ñun nu mën a ñoo toog nañ defaraat ñu ñuy génn nañ defaraat ñu ñuy wax nañ defaraat loolu jàng am ay tuuma yoo xamante ne loolu suñ ci affaire parce que booy tamit am na ci ñoo xamante ni kenn formé nañu seen xool seen war a waar parce que li gënoon a jafe la tey booloo boo xamante ne ñoo ko ànd pour ñëpp nekk xale en tout tey ñu nekk ay borom xam-xam tey ñi ñoo ŋànk laa te faral naa xam ne ñii ñoo ŋànk laa war a commencé ko pour xeexal kenn dañ ko commencé pour gën a defaraat suñuy gën a defaraat suñu Sénégal gën a xoolaat suñu ndox parce que tey jii ku jug rek nax si feneen lu leen neex benn loolu lépp la feneen bi bëgg tey jii bu fekkee ne dañoo bëgg booloo boobu nag nekk benn ñu yombal ñu jël yombal ñaanal yombal defar kon ñun tàllal nañ suñu loxo autorité yëpp déclaré nañ leen ñoom ñëpp teew am na ñoo xamante ni ñoo war a dem teew si ñoom di dox ci ko ñoom seen daal seen teraanga ñu may leen ko yombal leen seen parce que tey jii boo xoolee kilifa yi fi toog tey jii ñii ñëpp am na lu ñu war a dox man maa war a jàllale mu jàll ñeneen ñi am na leneen lu ñu war a dox si autorité yi leneen autorité bi may ni bëgg ñu seen ay xëy yu mu dox yu valable léegi autorité yi aussi ku bokkatul si presse bi bu dox xoolee xam ne bokkul ku fi dugalati lu ñaaw ñu dem si sa si sa si sa si sa si sa
gis nga business yooyu police yi sax dañ nga daan déclaré ne lamb bi gën a war a booloo ngeen defaraat seen programme tey jii booloo boobu moom la gars yi trouvé mais di ko gërëmee sa waay jara parce que jara def na tey jii loo xamante ni mag a ko war a def mais mag bu wooyi ko rek mais gis nga bi mu wooyee mag ñi nungul nañ ko parce que cëram moom ko may tey man tëdd naa ba ci yaag sax bu ma biddanti mais bi ma nee affaire bi jara bi parce que affaire bi neex na ma trop mais lépp lu ngeen ci sóob yàlla na leen ci yàlla tool te wala ngeen a xam ne booloo mën doole ngeen xam ne booloo mën doole beneen bi si des mooy képp ku fi agressé nag bañ jàpp la vaar nga jëm wala ku neexul ne wala bàyyi presse bu baaxee bu baaxee dëkk bi baax bu presse boo nee dëkk bi bon xoolal booy dinañ leen jël ba nga xam ne Sénégal dañoo xarañ teg la vaar parce que du leen yàqal ñeneen ñi fii nekk parce que ñu ngeen di rey ñëpp suñu doom lañ tey jii laa mu jaa ngi taxaw amul benn agresseur bu fi nekk di ñaam amul benn jubadikat bu fi nekk di ñaam ñun ñoo fi nekk di ñaam balaa caag xarañ boobu ñu doon def di naan diw loo xam si diw loo xam si diw ay image ngeen di jàpp si biir télé bi di ko indi fii ñu koy leeral lépp leer lépp nañ nag képp ku yàq bu la presse jàppee luñ si góobee gar ndax xam naa ne loolu ñoo metti li ñu doon parce que suñuy yaay fi ne si dëkk bi ak suñuy papa ñun nag pare nañ pour tàllal loxo autorité yi na maa leen doon wàcc toxal ñu loolu ak ku lu mbër nag parce que bis bu neexee nag ñun ñoo leen neexalal seen bis ba mu neex yéen bëri ak promoteur yëpp nag parce que promoteur yi liggéey presse bi bu liggéeyul du ngeen gañe saa yu ngeen indee marchandise presse bi ngeen koy jox presse bi wóoree jaay bu jaree ngeen jël su ngeen jëlee ba pare du ngeen ñu jox sax ay këyit loolu léegi jeex na fi ñi valable am këyit ñi valable ngeen du am këyit di ko gërëme ñëpp di masawu ñëpp tànnal ko jël na sama bos moo yoo xamante ne moo tëb ba léegi koo ko jox yaakaar ne tey Zarko bi ci génn daf ci génn avec lamb ñu ci bëri keroog bi ñu joxee Zarko Gris Bordeaux wala ñu joxoon fa Zarko nekk mbër moo xamante ne amul mbër mu ko ëpp compétition actuellement nii ci lamb xam nga parce que moom mbër la moo xamante ne dafa bëgg football joueur dafay football dafay bëri dafay entraîné ci ñaari boor yëpp te boo xoolee li mu teg la ci ay combat bëri ko daan ko avec la dafa bëri mais kan la jël Sa Thiès yow tamit bëri kat bi mais am na fi ñu jaaroon waaw am na fi boobu mooy ñëwaat non est-ce que Zarko boobu non Zarko bii moo gën Zarko bi fu ma sa jaar loolu waral xoolal 5 combats wala 6 combats yoo xamante ni Zarko daf ko tegle yëpp di ci am victoire ndam di ci am ndam avec la manière te ay boy la Zarko la moom Sa Thiès Zarko la waroon dof jël nga Sa Thiès les kilomètres bi waaw en tout cas ki mu jël mbër la ki mu jël mën na bés ki mu jël tëlewul bëre bu fekkee jàppante boobu muy jàppante moom Zarko ak booy di leen noggantu bu jàppante ak Sa Thiès nga gis fa bëri bu doy waar noo ko tudd déedéet ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko